ñi ngi ci biir seeru tomate lii ngeen di gis ni moom la tubaab di woowe esas ñu naan ko càkkaaba nga xam ni fii la ouvrier di yéeg ngir mën a jàppale tamaate bi mu mën a siggi jëm kaw. tamaate yi nag ay variété hybride la yéen a ngi gis ni structure serre bi ay hauteur 6 mètres la soutien yi c'est des soutiens en bois ci suuf ñu jël benn plaque en béton boo xam ni moom la ñuy foofu la ñuy monter bois bi mu bañ a gaaw a nëb. ni ngeen ko gisee noonu tool bu yànj la vraiment set wecc macha allah ngeen gis ni léegi dañu ñëw def ko conduite sur 2 branches. loolu soo leen fàttaliku vidéo yi ñu fi jot a waxtaanee gisoon ngeen fi conduite sous 2 branches kaani leen ko doon waxtaanee mais fii ci tomate bi la. monsieur Laxène nag producteur indépendant la bu ko defee moom tey produire jaay ci marché local bi wala ñuy am ay ñu exporter ñëw jël ko. tamaate bi gis ngeen ko dañ ko takk defal ko palissage muy mën a jóg wàññi égourmandage bi fii nag li fi xew mooy léegi sam kii bi pépinière sur alvéole dañ koy greffé boole ci. loolu nag laa bëgg mu wax ñu ci dara. Ok. Donc il y a un greffage ici. Oui, ici il y a un greffage. Voilà, et l'issue ici. Ok. Très bien. Donc c'est ça que vous commandez directement à la pépinière. Les plantes, ils sont venus comme ça. Avec les avions. kon ñoom ci pépinière bi dañuy commandé greffage maanaam dafa am benn xeetu tamaate boo xam ne mooy ne ci suuf boobu nga nekk variété boo xam ne dafa am résistance ci feebar yu bare bu ko defee nag beneen partie tamaate bi jëm kaw bi nga xam ne mooy produire moom beneen variété lay doon kon ñaari variété tomate la ñuy choisir benn bi nekk porte-greffe beneen bi nekk greffon bi ñu liggéeyi ko lu bare ci ferme yi ngeen di gis Sénégal yu def tamaate yu mel ni ay GDS ak yooyu nekk dans la région du fleuve généralement fii la ñuy commandé xeetu greffage yi su pépinière yi nga xam ne c'est des pépinières greffées mais macha allah waa Sénégal xam naa ne ndaw ñi ñu ngi ciy yëngu te léegi dinañ ci yegsi. Arena. Ok. pépinière greffée yi bokk na li yokk résistance yi ci nématodes yi ci maladie suuf yi ba nga xam ni kon ñoom variété yi ñuy teg après hybride yi dañuy mën a am ay rendement 120 tonnes 200 tonnes 300 tonnes de tomates sous serre à l'hectare.